salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc comme li ñuy wax souvent norme gars yi dañ koy saytuwaat di ko saytuwaat en fait boo xoolee monde bi yëpp fa lañ toll parce que gannaaw bi ñu gisee ne coupe-circuit am nañ ci solution avec les disjoncteurs divisionnaires après ñu dem ba gis ne défaut d'isolement am nañ ci solution moom mooy les interrupteurs différentiels après ñu gis ne tey surintensité wala boog surtension bi nga xamante ne foudre bi moo koy waral maanaam dënn bi am nañ ci solution léegi nag les défauts de serrage maanaam gars yi du ñuy fàtte sukke parce que foofu rek moo tax ñuy naan en fait garantir installation dafay compliqué parce que pourquoi parce que da ngay installer dem keneen ñëw changer ko benn prise ak yooyu mal serré mal sukke léegi mu indil la beneen jafe-jafe donc jafe-jafe bi mu lay indil moom boo xoolee ñoom les techniciens ils ont évolué mooy maanaam bon ñiy defar norme quoi ils ont évolué parce que ce qu'ils ont eu à faire moom mooy ils ont essayé de trouver des solutions comme par exemple tey défaut d'arc maanaam disjoncteurs yoo xamante ne ay défaut d'arc la donc arc moom mooy comme étincelle boobu di génn noonu fit bon ci wolof quoi mooy fit mooy comme tey étincelle noonu lañ koy wax tey ci wolof sax mooy fit boobu noonu bi nga xamante ne fil boo seerewul conducteur boo seerewul moom moo koy indi donc da ngay gis souvent compteur yi di lakk wala souvent yu si bëri loolu moo koy waral donc lakk yi bëri nag à vrai dire loolu moo koy indi moom comme tey foofu la ñuy delloo ne garantir installation day compliqué parce que mën nga dem keneen ñëw wala ouvrier bu tayal bañ a seere léegi mu am défaut de serrage léegi loolu noonu day créer ay étincelles yooyu noonu ce qui va se passer moom moo tax nasaraan yi ñoom dañ dem ba ci biir ne léegi il faut créer ay disjoncteurs défaut d'arc bu détecter défaut d'arc bu ndaw rek mu couper circuit boobu balaa muy jéggi dayo parce que ñëpp xam nañ incendie yu bëri da ko waral loolu moo tax ñoom ñu créer ay disjoncteurs yoo xamante ne ñu ngi ko duppee AFDD wala boog DPDA donc moom mooy léegi ma projeté leen ngeen am tuuti aperçu moom ban liggéey lay def ci installation ok donc ma bamtuwaat ko rek comme tey par exemple coupe-circuit am nañ solution yi moom mooy disjoncteur bi nga xamante ne moom mooy am droit de coupure pat donc su nekkee défaut d'isolement wala courant de fuite ak yooyu ñoom am nañ créé nañ différentiel interrupteur différentiel wala disjoncteur différentiel pour lutter à ça donc su nekkee effet boo xamante ne foudre bi moo koy dóor moom mooy tey dënn bi maanaam sur intensité surcharge boobu muy def maanaam sur intensité wala wala surtension bi muy def donc bay lakk ñoom créé nañ par pour remédier à ça léegi nag ils ont dit que bon en fait ils se sont remarqué que défaut de serrage lakk yi bëri moom la léegi ban dispositif lañ war a am moo tax ñu créé défaut d'arc xamante ne day teel a prévenir loolu moom mooy tey maanaam conducteur bu dévissé muy def noonu muy def taf noonu ñoom ils ont créé benn solution pour remédier à ça donc loolu si lañ créé défaut d'arc lii bu amee rek tak disjoncteur bi maanaam défaut disjoncteur bi nga xamante ne moom mooy prévenir loolu noonu day teel a couper maanaam day teel a couper ligne boobu noonu donc ce qui veut dire que en matière de norme gars yi tout le temps dañuy évoluer di gën a évoluer donc moo tax norme tout le temps dañ koy tëggaat di xoolaat lan lañ ci war a dolli ak lan nga xamante ne mun na ci ñàkk donc défaut d'arc bii nii donc c'est disponible en Europe ak yooyu léegi nag bon reste à savoir que est-ce que dina disponible après bon dina bëri quoi war na mën a bëri tam Sénégal ñëpp ñu am ko donc ce qui veut dire que day gën a sécuriser suñu installation donc nga gis ne ñoom borom kàngam yi ñoom tout le temps ñu ngi ci toog di ci xalaat nan la ñuy